salaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 trophée des champions Paris Saint-Germain da koo ñàkk ci kanamu RC Lens. Lens dóor na Paris gagné loolu di trophée des champions soo ko xamul mooy super coupe voilà bu France. gannaaw bi nga xamee ne Paris gagné woon na loolu di super coupe d'Europe tey ji mu doon joué li nga xam ne mooy seen super coupe mu ñu koy tuddee trophée des champions bi seen championnat waaye yii di waa Lens ñoo gagné li nga xam ne mooy voilà loolu la 1-0 kon Lens moo gagné lii di trophée des champions ci kanamu Paris Saint-Germain tey yile match la boo xam ne day ñaari côté yëpp am na carton rouge moo xam côté Paris Saint-Germain wala côté boobu di RC Lens ñu gis ni ki nga xam ne moom la ñu wax Nuno Mendes dañ ko jox carton rouge waaye moom sax xëy na carton rouge am yéex na fekk na ñii di waa Lens ci premier mi-temps ba la ñu amoon carton rouge waaye ànd ak loolu ñoom gagné nañu match bi 1-0 Paris topp ci daw ba match bi jeex mënul dellu si Thauvin Florian Thauvin ngeen ko ancien joueur Marseille mooy ki nga xam ne moo marqué but boobule dal di leen jox victoire ñoom waa RC Lens kon ñoo gagné loolu di trophée des champions super coupe nag nekk loo xam ne voilà xëy na fi mu ne ñu bari ñu ngi koy joué Paris gannaaw bi ma ko gagné foofu la ci Europe tey ji mu ñàkk ko Arsenal tey ji moom it gagné na ko fële di Angleterre ba équipe bi nga xam ne mooy Manchester City bu ne ak nañu koy wooyee ñoom Community Shield lañ koy wax Community Shield boobule Arsenal dafa dóor équipe bi nga xam ne man la ñuy wax Manchester City duma sax la ko def da koo duma loola daal di gagné loolu di trophée des champions boobu nga xam ne ñu ngi koy wax Community Shield ñetti bal ci dara voilà Clafiori moo njëkk a dugal ci première minute bi ndax dañoo doon rek mu dugal kii di Kai Havertz dugal na ak kii di seen capitaine bi di Martin Odegaard loolu moo leen jox ndam kon Man City voilà ay mbiram doxul daaw ren jii nar ta dox wala nar doxagut Arsenal bi nga xam ne daaw moo gagné woon championnat ba ren jii ni mu ko ubbee dal na xel victoire bi mu dóor équipe bi nga xam ne moo gën a dëgër wala moo ëpp doole ca Angleterre moom la dal di ubbee xëy na lii di championnat am wala boog saison am loola dafay yokk li nga xam ne mooy confiance waaye ak li nga xam ne mooy yokk seen gëm-gëm ci li nga xam ne mooy ñëw ci suñu kanam attaque am na joueurs yu bees yoo xam ne ràññee nañ leen ci lool Bruno Guimaraes joué na tey jii waaye am ci koo xam ne voilà moom it ko jara bàyyi xel la muy joueur Arsenal bi nga xam ne ñu ngi koy wax Zolis muy Christos Zolis nga xam ne Arsenal da koo jënd bu yàggul dara fële ca Bruges moom tey jii 2 passes décisives la am ci li nga xam ne mooy match boobule 2 passes décisives laa la wax voilà mu nekk loo xam ne nag maanaam du tey ji la koy soog a def sax mais comme tey ji match officiel la woon ba tax ba sam fees mais lu koy jiitu même ci pré-saison yi moo ngi doon def jaloor yu am solo ndax gis nañ ne match yi nga xam ne Arsenal doon na ko joué muy ci titulaire noonu la doon def voilà di def li nga xam ne mooy marqué ay but ak i passe contre Girona marqué na but contre Real Betis mu def passe décisive contre Dortmund mu def passe décisive tey jii contre Man City mu def 2 passes décisives maanaam bi ñu ko signé ak léegi ci ay semaine lay toll waaye am na li nga xam ne mooy 4 passes décisives ak benn but boo xam ne dugal na ko moom kooku ñuy wax Christos Zolis voilà mu nekk gone gu am xarañte 40 millions d'euros nag lañ ko jëndee comme leen ko waxee foofu la ca Bruges lañ ko daal di jëndee waaye ma ngi fiy def lu dara jarul ci jamono bii Arsenal kon victoire boobu nga xam ne door na ko Man City moo ko jox mu gagné loolu ñuy tuddee Community Shield ci match boobu tam gis nañu ki nga xam ne mooy Jack Grealish dellusiwaat foofu la ci City gannaaw 476 jours yu mu toog yu mu fulul ndax xam ngeen ngeen fàttale ko moom même balaa muy dem Everton fekkoon na mu gëjoon football ak City ñu abaloon ko daaw équipe bi di Everton voilà joué na fa waaye nag jeexlul saison ba ndax blessure bu mu amoon léegi nag wér na ñi di waa Everton delloo ko City tey jii dugg na ca jongante googu la moom kooku di Jack Grealish gannaaw 476 jours maanaam lu ëpp atum yàlla xam ne footballul foofu la ca Manchester City googu seen joueur bii nga xam ne voilà ñu ngi koy wax Rodri daal dinay dégg nga maam pare pour dem fële ca Barcelone déggoo am na ci diggante City ak équipe bi nga xam ne mooy FC Barcelone bu ñu sukkandekoo ci kayit xibaar yi ndax dañoo gis ne Barça voilà ay semaine a ngi nii mu ngi topp def na offre ñaari yoon City ko dégg nga maam rejeté tey jii nee nañu accepté na offre bu mujj bi nga xam ne am na kayit xibaar yu génn yuy xam le ne dina toll ci 80 millions ñu ngi wax ne daal 70 millions plus 10 millions yoo xam ne bonus la muy 80 loolu la Barcelone def ci kii di Rodri Hernandez voilà loolu nag xam naa ne xaw na bari ci joueur bu dese benn atum contrat voilà Rodri nag jamono bii xam ngeen ne du mën a jouer ci Barcelone même bu ñu ko signé ndax dafa defoon opération bu yàggul dara ci gannaaw gi ñu gis nag voilà ñi di waa Barcelone dal di def li nga xam ne mooy ñaari transfert ci bëccëgu tey bi même kooku di Cancelo moom itam ndar képp nañ ab transfert am moom nag jënduñu ko ndax kat ñii di waa Al Hilal dañu ko yeewi maanaam dañoo dégg maam dagg contrat ba libéré ko su ko defee kaw loola nag la mujjee dem signé kon ak ñii di waa Barcelone maanaam ci dina signé gul mais déggoo am na moom digganteem ak ñii di waa Barcelone bi nga xam ne ab la nañ ko fa ñaari yoon ndax City abaloon na leen ko Al Hilal it abal leen ko voilà kon mu ngi noonu moom kooku Joao Cancelo ak kii di Rodri yëpp nee nañu dinañu signé fële nga xam ne mooy ca Barcelone li ñu gën a njort nag mooy semaine bii di ñëw wala balaa ñuy dem fileeg semaine xëy na ñu daal di ndarkee transfert yi ndax saison bi mu ngi ubbi Barcelone nag fi mu ne ni ñu gis ne mu ngi ci ñeenti joueurs yoo xam ne jëndagum na leen yu ñu xam voilà bokk na ci kii nga xam ne moom la ñuy wax Gordon
ak Karim Adeyemi ñooñu moom dèjà ñëwoon nañu waaye itam ñaar ñi nga xam ne war nañoo ñëw kon lan moo des attaquant de pointe bi nga xam ne jàpp nañ ne Barça war na ko wut ndax gis nañu ne jaay nañu Ferran Torres ba ñu dese woon voilà te ki nga xam ne moom la ñuy wax Julián Álvarez Atlético nee nañ ñoom duñu ko jaay Barcelone nag doon topp ki nga xam ne wax nañ leen ko fi barki démb yaakaar naa gone gi di footballé fële ca Sporting ñu koy wax Luis Suarez waaye nag foofu moom déggoo amul kay di xibaar li ñu xamal mooy ñii di waa Sporting wax nañu ñii di waa Barcelone ne daal ñoom 80 millions bu ñu ko indiwul duñu leen ko jaay 80 millions daal moo fay jëlee Luis Suarez kon foofu la di Sporting Portugal li leen gën a sax mooy mu toog maanaam ñoom jaay kook mu toog fa la ñu yemale 80 millions daal nee nañ duñ ci teggi dërëm loolu la ñuy wax Sporting li nag Barcelone kon kooku la ñu doon topp ci bés yi ñu xool ba xam ndax dina fexe teg 80 millions yooyu ci taabal ji wala bokk fay seeti keneen xam naa ne bu doon Julián Álvarez moom dina gën a cher voilà waaye comme club am nee nañu jaay ñu fi mu ne nii kon ki nga xam ne mooy Luis Suarez 80 moom moo ko fay jëlee sinon day des foofu li nga xam ne mooy ca Sporting loolu waa Sporting mooy li nga xam ne mooy réponse bi ñu jox waa Barcelone kon moo ngi noonu gannaaw bi ñu ndar keppee li nga xam ne mooy ñeenti ci ay transfert voilà am na ci benn boo xam ne moom supporter Barça ñu ngi koy xaar te muy attaquant na point tax jàpp nañ ne loolu war a ñàkk Pape Gueye tey jii bi tax la milieu international sénégalais bii di Pape Gueye tey jii titulaire ak Villarreal dal di marqué ab but moom nag ngeen fàttale ko ni ki daaw moo nekkoon meilleur joueur africain Liga ba ñi ma ko dooree it dal na xel premier match premier but voilà Villarreal nag tey jii dañu doon joué match bu métti Liga bi xam ngeen ne match yi nga xam ne moom lañ dooree amul ci benn bu ci yomb club yi nga xam ne dañoo yéeg bee sax maanaam dañuy dangal seen mbir dafa métti Racing Santander te ji da doon joué diggante ak Villarreal match nul ak moom 2 partout yéen a ngi fàttale ko Racing Santander club boo xam ne Pape Kouli Diop doon na fa footballé bu yàgg jamono yàgg ya voilà foofu lañ njëkkoon joué avant muy dem ay Levante voilà moom Pape Kouli Diop xam nga joué na ci ay club yi xaw a takku fële nga xam ne mooy ci Espagne waaye nag ñu gis ne jamono bii nga xam ne moom la ñuy wax Maguette Gueye moo fa nekk muy le terrain sénégalais ab gauche bu ama am xarañte voilà moom mu ngi foofu li nga xam ne mooy Racing Santander googule moom sax di tey jii tugg na tey jii ca match ba voilà muy milieu terrain bu ama am xarañte kon moo ngi noonu dañoo témboo 2 partout la match boobu jeexee kon ndam demul ndam dikkul waaye Pape Gueye moom dugal na li nga xam ne mooy jogante googu ki nga xam ne nag mooy Nicolas Jackson moom nag jamono bii club yi koy topp voilà ñu ngi gën a dëgër di gën a bari muy Atlético de Madrid bi nga xam ne wax nañu ne moom it pare na pour songu ay mbiram Atlético lan lay doyee Jackson comme ñoom ñu ngi am Julián Álvarez wala boog dañoo dalalatul seen xel ci mbir mi ndax Barcelone mu ngi koy topp ñoom wax nañ ne jaayuñu ko voilà lan moo tax kon ñu bëgg a dem iti Jackson ndax dañ ko bëgg a ñëw pour teg ko ci banc buy loolu rek day Jackson jaru muy dem ndax fu ñu footballé ñun moo ñu arrangé en tout cas bëgg nañu ko signé jamono bii nag nee nañu Chelsea Football Club 70 millions lay xaar ci Jackson nee na ablewul nag maanaam able sax bu fekkee dem na ba mënuñu koo bañ a def obligation te bàyyi lañ ciy def loolu nga xam ne mooy obligation d'achat obligatoire bu saison bi jeexee voilà maanaam bu saison bi jeexee képp ku ñu ko mën a jox bu saison bi jeexee da ngay dégg nga maam jënd ko nga xam ne mooy Jackson maanaam loolu moom balaa muy dem la ñuy déggoo ci loolu xëy na mënu fi nekk koo xam ne daal ku soxla ñëw abu ba pare delloo loolu moom Chelsea nee nañ dootuñu ko nangu jég gi nag 70 la ñuy laaj ñoom ñu ngi ko jëndee woon lu toll ci 37 millions fële nga xam ne mooy ci Villarreal ci atum 2023 te it am na contrat bu koy téye ba 2033 kon kooku at yu bëree ko dese ak Chelsea Football Club voilà comme nag nee nañu jamono bii bu ñu gisoo 70 du ñu ko jaay moo ngi noonu Atlético de Madrid bokk na ci ñi nga xam ne ñu ngi koy topp Tottenham Aston Villa ak ay club yu nekk fële ci Arabie Saoudite voilà ñi ñëpp ñu ngi topp kooku di Nicolas Jackson Cristiano Ronaldo moom jàpp na ne bii mooy atam bu mujj boo xam ne dinañ ko gis muy football wala njort na ko li mu wax daal mooy this is probably my last year in football as a pro player voilà loolu la dal di xam ne moom Cristiano Ronaldo maanaam daal amaan na bii mooy doon atam mujj boo xam ne dina ko football loolu mooy li nga xam ne daal dina koy wax voilà gannaaw bi nga xamee ne kon mu ngi door saison fële nga xam ne mooy ci Al Nassr ñu jàpp ne rek maanaam bu dee dara soppeekuwul voilà wala mébét bi nga xam ne am na ko saison bi bu jeexee dina daal di tekki daal yi bàyyi football moom kooku di Cristiano Ronaldo bi nga xam ne waxoon nañ ne coupe du monde bi passé moo doon coupe du monde bu mujj waaye nag bàyyi football gi moom xëy na ñu bari xaaruñu ko woon jamono bi nag kon jàpp nañ ne xëy na ku am looy seet wala boog looy bàyyi xel na nga ko bàyyi xel ci atam bu mujj bii ba xam ana lan la cay def ndax dina yeggale li nga xam ne mooy junnee bali yooyu nga xam ne jàpp nañ la ci des bariwul wala boog nekkatul fa di Thiès li nga xam ne mooy 1000 goals dafay door saison bu jeex mu dem yoonam voilà en tout cas joueur la boo xam ne jamono bii bu bàyyee football loolu dina doon xibaar moom ak kii di Lionel Andrés Messi dañoo marqué li nga xam ne mooy seen jamono ni ñu marqué seen jamono sax ci taarixu football jàppuñ ne amul kenn ku ko mës a def ci li nga xam ne mooy wàllum football voilà kon mu ngi noonu moo tax bu annoncé lu nu mel dina nekk xibaar boo xam ne kon gaay ñëpp war nañ ci jot en tout cas mu ngi noonu
lu jëm ci wàllum équipe nationale bu Sénégal bi nga xam ne nag jamono bi ñu ngi ci wàllum utam coach yaakaar naa depuis démb yéen a ngi dégg mbirum Patrick Vieira bi nga xam ne jàpp nañ ne moo war a doon kii wuutu ki nga xam ne mooy Pape Thiaw te fédération boo xam ne talaata ci la ñuy def seen conférence de presse xëy na bu dee dara soppeekuwul talaata boobu ci lañ koy présenté Patrick Vieira kayiti xibaar yi génnoon nañu démb di ñu xam ne daal voilà am na benn kayiti xibaar bu waxoon ne Patrick Vieira mooy doon kii wuutu Pape Thiaw signé contrat wu 4 ans ñu koy fay 35 jàpp 45 millions d'euros wala bokk de francs CFA kon par mois kon loolu mooy doon xëy na salaire bi ëpp sax bi nga xam ne Pape Thiaw doon na ko fayeku léegi nag ñu bari nag wuute ci gis-gis ndax Patrick Vieira mii di maanaam ndax doy nañu wala boog war na mën a attan équipe bi en tout cas lenn moom xam naa ko mooy ci mi football day moom amul lu mu gañe wut lépp daanaka gañe na ko champion du monde la di yéen ko gis nekk champion d'Europe ak waa France bu dee ci club itam lu ne def na ko gañe na ay trophée ak ñi di waa AC Milan def na ko waa Inter voilà def ko ak waa Arsenal Premier League ak maanaam trophée yu bari daal dina koy gañe xëy na kay ci wàllum coaching ci la ñu gisagul mu yëkkati trophée waaye nag ñu fàttali leen équipe nationale bu Sénégal bii day maanaam gisaguñu coach bu toj fenn daal di koy jël ñi fi jaar ñëpp daanaka bi ñu fiy jaar yuñu fenn loolu daal mooy wax ji moo tax kon foofu it mën nañu daal am xel waaye mu am lenn loo xam ne gis naa ko ni xibaar fan yi wala boog tey si bëccëg sax ñu wax ne kii di Vieira bu fekkee dégg nga maam moom la ñu tabbu dafa bëgg a jël Malick Daf def ko adjoint loolu na ñëpp ñaan mu sotti ndax loolu bu amee dina doon li gën Malick Daf képp rek attan na équipe bi Malick Daf képp attan na équipe bi may la ndax boo ngeen bàyyi xel joueurs yu bari yu ne ci équipe yi nii bi ñuy doon ndaw moo leen yoroon ci li nga xam ne mooy équipe nationale U17 bi ñenn ñi ci U20 bi yor na leen yoon nañu li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique gagné ko jeu fi li nga xam ne mooy du monde voilà trophée bu dee gagné na ko bu dee championnat Sénégal bi fii coach bi fi man Malick Daf new fii fu mu jaar dégg nga maam gagné na fa ay trophée champion du Sénégal gagné na ko ay yoon kon coach la bu ama am xarañte am expérience te jàpp nañ ne bu ñu ko joxoon équipe bi kenn du ci teg baat ndax dafa toj ba pare Aliou Cissé Pape Thiaw amul ci kenn ku toj fenn te gis nañ li ñu fi def kon bu ñu ko joxoon Malick Daf sax mën naa jàpp ne mën na def liggéey bi kon xëy na bu ñu ko xeeñee bu ñu ko amee ci wetu Patrick Vieira ñu bëri seen xel dina dal voilà man moom loolu ànd naa ci kon mu ngi noonu loolu xibaar la mu ñu am na mbir mi dara officiel agul moo tax daanaka di ciy xóotal da ko dul jar nee nañu daal Vieira mu ngi waxtaan ak ki nga xam ne mooy Malick Daf ngir bëgg koo def adjoint loolu am na kii di xibaar yi ko xam ne mu ngi koy présenté daal li nga xam ne mooy projet ak équipe nationale bu Sénégal voilà léegi nag dinañu xool fii ak booba xam naa yàggatul xëy na buñ ci yeggee leneen luñ ci mën a wax ñu wax ko ci voilà ko am gis-gis xëy na mën nga ko ci joxe waaye nag comme mbir mu officiel agul la daanaka jarul sori te jamono bii nag maanaam daanaka mën nga jàpp ne mbir mi ñun amatuñ li ñuy bañ ndax ki nga xam ne mooy coach bi ñu fi jàppoo ne moo tane woon te ñu waroon koo mën a jot muy Evrenard dèjà moom dem na fi mu ne nii ñeneen ñi fi des amul ci kenn koo xam ne rek xëy na mën nga jàpp ne am na fenn fu mu def dara wala mu gañe fa ay trophée kon dañ jàpp ne rek xëy na Vieira bu ñu ko joxee moom it du ñàkk mën na def dara ñi fi jot a jaar moom Vieira expérience bi mu jot a am xëy na ñooñu amuñ ko ndax lu mu bon coach na ay équipe ci Europe te ñi fi xam ne jaar nañ fi ci yàggul dara amul ci kenn koo xam ne def lu nu mel na àndeek kii di Malick Daf daal ci mbir moomu sama xel dina gën a dinañ ci ñëwaat xëy na ci loolu